waaw kay dañ doon yëkkati rek ay kàddu yu seere di ko seereel sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine mii toog moom sëriñ Jéeli Gànnaar moom sëriñ Mor Soxna moom Mamor Jaara borom saam sa borom dogal mu ñëw fi fekk si sëriñ Muntaxa mii siyaare si leen ci bis bi ak sëñ Abdou Wahab mii di kilifaam ci biir sëriñ bi sëñ Muntaxa wax na ni ay kàddu cant ak ngërëm ak xolam bu sedd ndax seen waajur wa muy sëriñ Bassirou Diop kóllëre gi nga amalante woon ak moom waaye di jokk itam ak bokk ndax ku ne xam na ni sëriñ Amidoun moo jur soxna Ma Anta Mbakke mu jur sëriñ Muntaxa Diop mii te sëriñ Amidoun ci waa kër Mamor Jaara borom saam la bokk kon jataay boobee ak bokk googee nga xam ni soxna Astou Mbakke mi waajur sëriñ am ci njabootu Mamor Jaara la bokk moom ngay nemmiku su ba tax nga ñëw fii kon nag sëriñ Muntaxa wax na ni ku ne ñëw na fi nuyu ko waaye nee na sa jataay bi nee na bàyyi na ko xel te yëg na ko lool xam naa ni ñi ngi bëgg a yëkkati noddu gi waaye mbégteem ak kontaanteem loola la ñu doon biral di ñaan nag yal na yàlla yokk wér gi yokk fan wi nga yàgg fee ñëw yàgg leen fee fekk ci barke sëñ Touba xam naa ne xawma ci sariya lu bari waaye lii may wax de xam naa ni mën naa koo wéyal ndax ñi ngi nodd waaye ñoom it seen i nekkin fii moo waral noddu gi seen waajur wa lii la naaloon def ko fi bëgg nu fi taxawal waxtu yu juróom def barab bi it ñu fiy julee si ajjuma ci ndigalu waajuram ba ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mii mu nekk imam bi ajjuma ji jot mu jiitanu keroog biñ koy ubbi ci sama kanam sëriñ Mamor mi moo def bayaan ba te loolu booba ak léegi ay at la ndax 2007 la woon kon nag boo ñëwee fii fekk leen fii fekk ma fi tama doon ab jottalikat jottali lu baax loola it ma dëkk fii ak ñoom seere gi ma koy seere nii am naa ci mbégte loolu Mbàkke noo ngi ñaan yàlla yàggal leen fi te wéral leen fi ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen boole barkeb Mamor Jaara borom saam jërëjëf